Abdou versement bi laay jël si. Kumba tey moom teel ngaa laaj versement di est-ce que doo ma ko muñal bàyyi ko ba suba est-ce que duñ ko bàyyi ba suba parce que instant yoruma dara nii te gëm naa ne fii ba may wàcc ma yor dara waaw nañ ko bàyyi ba suba. la mooy yoroo sànq xam ne xale bu jigéen bu ma dajanteel muy yore 2 kilo banaan neen si yow la ko jënde nga ne xaalis amul. Kumba bàyyil ti ma observé nit boo koy wóoru na koy wóoru rek dénk ko sa alal mu sàmmal la ko man sa mbokk laa mënumaa lekk sa alal li nga ma jox nii teg ma fii na fiy toog bàyyi loo gis rek yaakaar ni moo am te amul ku jigéen kooku mooy ñu fiy ñëw mooy waa mairie ñoom bu ñu ñëwee duñu lay laaj kii nu mu tuddati naka war a dagg impôt waaw comme aw ma impôt nag des fois ma jox leen banaana te ku jigéen kooku moom nee na man du ma joxe 200 comme ñëpp waaw man boo gos la 2000 jëm ko la joxe. sooy caaxaan man caaxaanuma damay liggéey fii dama la fi teg pour sangoon nga verser ma xaalis man nag du ma liggéey ba son teg sama njaay nga koy doxaanee. Kumba ni la safur la bari yow démb kilo pomme ma jox karjatu bi ak 2000 francs yi moo tax ngay wax yow karjatu fii lay toog si du saaf gerte nekk di fii suñu wet waxtaan ak ñun bu ma déggee ni feebar na kay 7 fan jaay si wul lu gën a rafet ma jël kilo pomme ak 2000 ni ko am Kumba la ko jox man joxuma ko yu yàq ko jox ma dama ko def noonu rek pour rafetal te yow damay dégg nga naan Guinée ak Sénégal benn bopp la karjatu jógee ba Guinée ñëw fii kay ti saaf gerte si jaay toog 7 fan jaayal deful dara du ma ko jël joxal ko rek ni ko am Kumba la ko jox mu rafet waaye naan dama koy doxaanu ma ko. man kooku su feebaree sama yoon nekkul si feebar man jaay moo tax ma teg la fi. démb versé woo tay versé woo waaye jàppal ne nag sa fayoru weer bi laa koy dagg. Kumba bul dagg nga bàyyi mu ne indi rek nga ne may dagg sa fayeku weer nga xam ne fayeku weer bi man jot rek laa si am tal sama loxo nga jox ma ko dama koy yóbbante dëkk ba paa ak meer bi waaw ñoom laa koy yóbbante man damay jox rek ma téye yóbbante sama mbokk nga xam nga nu mu demee bàyyi naan damay dagg ak ay affaire yooyu te yóbbu sama fit bi bàyyi loolu baaxul man dama doon rafetal rek waaye léegi dootuma jox kenn mais nag naa la wax dara man sa mbokk laa mais xaalis mi lay commencé soppi waaw yow nga baaxoon tamit mais léegi yaa ngi commencé dugg si yoo xam ne mooy loolu baaxul benn place bi nga amoon dem amaat beneen place nekk si teg ma fii loolu joxe moo la ko may bàyyil tii bañ ci joxe del joxe baax na. man moom sama yoon nekkul seen waa kër gi nga war a envoyé xaalis ndax yow boo leen bàyyi woon xel doo fi toog rek xale bu jigéen bu la romb rek nga may ko dara. nii rek ngeen di def ku leen yërëm pour ngeen liggéey rek ngeen jël xaaj bi di pasare man nag bokkuma si ñi ngeen di daaneel man. Kumba xam nga ni man du ma la daaneel man sa mbokk la man maa la yéene nga jóg dem sa yoon yéene ma la nga daan ndax boo daanoo man ma daan waaw parce que si sa ginnaaw laa bootu booy daanoo may daan mais it des fois man nu may jaay ak ñu ne ngay jaay bu baax man des fois damay def ay marketing waaw tubaab nu mu naan marketing maanaam iri leen moo tax des fois xale bu jigéen bu fi rombee kii ma lay jaay kilo ma wis la. waaw wis googu may wis pour ñu ñëw la rek bàyyil nag di gis yooyu foon damay pokki sa xaalis. lii yëpp sama yaay moo ma ko teg jëlee sa mbokk ba yaa ngi ni nar ma daaneel waaye weer bi dee ma lay dàq. bàyyil nag mu waxu dàq yi ngay wax yow sa yaay lu tax mu bëgg maa yow ñi kii ma lay liggéeyal parce que xam ne man sa jëkkër yoonu yàlla la sama doomu njaay waaw sama njaay moo la jur ngay sama jabar yoonu yàlla waaw bàyyil li ngay wax nii naan ma lay dàq affaire yooyu te yóbbu sama fit bi waaw man affaire dàq rek laa ragal léegi bàyyi naa xale yu jigéen ñi léegi dootuma jaay kenn bésu. Allah akbar